أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. من تيربيري لا يفقهون. من لي نصيحة أغلا بير لغراب لير aw darsun wala nga tuddee ko dars mufiidun bu am njariñ loola neex nga tuddee ko moo xam laay biir nga koy tuddee wala ak dars maanaam ab jàngale minal uslubil arabi bokk na ci façon bi arab di waxee al baliixu bi aji jotal anna taamima ne matal yakun dana nekk min gayri taswir bi kulli ci lu dul sax ngay bind kullu léegi-léegi baat dana ñëw matale te doo fa indi baatu kullu wax dana ñëw ñëpp dugg ci te baatu kullu sax nekkul fa iqra jàngal qawlu taala wax yàlla ju kawe jum naan alimat xam na nafsun bakkan ma axdarat lam teewal ay alimat nafs xam na kullu nafsin bépp bakkan loolu lay firi foofu bakkan yëpp dugg nañ fi yomal xiyaamati ku nekk la nga doon def da nga ko xam waaye nag kullu duggut te matale na woyu sama dañ ko tuddee fil balaaxa ci balaaxa loolu lañuy tuddee ci balaaxa itlaaqul xaas wa iradatul aam itlaaqul xaas jooyal xaas wa iradatul aam te namu ci ñëpp wax ji dafa mel ni daa am ku ko jego fekk ñëpp ci mag bokk alimat nafsun bakkan bi xam ne maa xadara lam teewal dafa mel ni benn bakkan lay wax ak fekk bakkan yëpp ci dugg wa aksuhu safaan bayit rot na te mooy itlaaqul aam wa iradatul xaas wax yoo xam ne nii ñépp ci dugg fekk ñenn nga ci namu loolu it am na ci alquran moo tax ne waa ak suu safaan ba waaye lu rod la misla qawli taala ni ki wax yàlla ju kawe jum naan wa yastaghfiruuna danañ jéggalu li man fi àdd ñeel ñi nekk ci suuf xam nga ne malaaka yi duñ jéggalul xéeféer yi ay lil mu'miniina ñeel ña gëm minum ci waa suuf si te wax ji boo ko xoolee daf ne dañuy jéggalul ñu nekk ci suuf ñépp loolu lay firi dañuy jégalu ñu nekk ci suuf fekk dañuy jégalu ñi gëm ñu nekk ci suuf la foofu dafa dugal ñëpp fekk ñoom si na mu am la yu mel nii dafay am ci kalaamul arab waxi arab su ko defee xàmmee ko bu baax dana tax nga mën a teg atte bu nekk palaasam bu dul loolu da ngay tëñëx tëñëxi rek wa mislu qawlihi ni ki waxam ji la waxi yàlla ji taala kawe ne kullun képp qaanitun way jaamu lañ la ñeel yàlla ñëpp ngi jaamu yàlla xam nga ne ñëpp jaamuñu yàlla ahlu taati yi ña koy topp la ci la bëgg a wax waaye ña ko toppul bokkuñ ci wa minu bokk na si uutiyat jox nañ ko min kulli shay'in lépp si lépp lu nekk balxiis lu ne jox nañ ko ca loolu dégg nga xaas itlaaqul aam la wa iradatul xaas dafa matale fekk dafa am lenn luñ ko jox ak luñ ko joxut li am na balxiis ndax balxiis kama raayta comme ni nga ko gisee salafan ci lu passé léegi lam tuuta joxuñ ko jinne Suleymaan ba wala riixu joxuñ ko ngelaw ak Suleymaan ba wala lazidu caagan ka nga xam ne indoo nekk na fa moom ilmun xam-xam min kitaab bi ci téere bi mooy asif mi nga xam ne nii mën naa andi siisu balxiis bi ci changé xafa xippi dégg nga asif moomu balxiis amul koon yoon ci Suleymaan moo amoon taalibu bu mel noonu waaye balxiis amul koon jinne Suleymaan balxiis amul koon ngelaw loolu Suleymaan di doon yéeg di dem tukki mu gaaw kooku balxiis amul koon wala mu yëkku nekkutoon laa di ñeel balxiis hudhud piccam hudhud wala namlun amutoon melentaan boo xamante ne këlamu dafay wax ak moom mu di ko dégg wala lexeetun du caagin sikkiñ amutoon sikkiñ wala amutoon nangam wala amutoon nangam balxiis lim amutoon bëri na te alquran daf na jox nañ ko lépp lu nekk kon dégg alquran lu am solo la pour mën a teg atte yi palaasam bu dul lool rek nit dafay dégg wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala aaya alquran mu teg ko fudul palaasam loolu la bëgg a jàngale fii faal yafhamu ndax dégg na haza lii haulaay alladina gaa ñi nga xam ne laa yafqahuna dégguñ ndax comprendre nañ lii ba mën a dégg wax yoon ci mu ne kullu bidaatin dalaala ñu xam ne loolu itlaaqul aam la wa iradatul xaas dafa mel ni dafa matare fekk ñenn rek lañ ci yenn bidaa yi rek la ci nam waaye du yëpp ndax ñoom comprendre nañ lii amal faaquuna waaye ñi nga xam ne yàlla may na leen dégg al mudrikuuna ñi nga xam ne jot nañ maqaasida shariati jubluwaaye sharia al islaami bii ko jublu islam ñi nga xam ne xam nañ lan la sharia jublu
fahum ñoom fi raaxatin ñu ngi ci noflaay wa bondin ak sori an haasal jadali ci biir werante alxamimi bu tàng bi wa fi xillin ñu ngi ci fecceeku min amrim seen mbir maanaam ñu ngi ci liberté fa inchaaw bu leen neexee istaamalu ñu jëfandikoo asaat montori wala xisas ak heure yi li taxdid awqaati salawaat ngir limité waxtu julli wa mukabbiraati sawt ñu jëfandikoo yi yokk kàddu te mooy micro yi di la amutoon wa taayiraat mën nañoo jëfandikoo avion yi wal buwaaxir mën nañoo jëfandikoo boto yi wal xaasuub mën nañoo jëfandikoo ordinateur yi wa telkas mën nañoo jëfandikoo matière yooyu nga xam ne dafay yónni leetar dafay joxe ay leetar mooy telkas wal fadaayaat mën nañoo jëfandikoo mboolem yi naaw ci wàllu jaww ji wala yastadimuuna te duñ fàddanteeg abadan ba faw bi nusuusi sharia si texte sharia yi min kitaabin moo xam alquran la aw sunnatin wala sunna ndax texte bu nekk xam nañ lan moo ko tax a jóg ak lan lay wax ak lan moo ci bokkut ñoom dañuy fireeku su boobaa lislaam dafay yaatu matière lu ñëw ci lislaam rek ñu mën koo leeral mën koo teg place am lu ci bokkut it am nañ ay nattukaay yi ñuy xoolee ba xam ne lii moom bokkut ci bidaa bu woon la su ko defee ñooñu noonu lañ mel amaa ñi xatal mbir mi ne kullu bidaatin dalaala ñooñu moom toujours rek ci xat-xat la ñuy nekk wala boog ñu weddi seen bopp li àndoom ndax ñii nga xam ne nii xam nañ ne bidaa bu rafet am na yaraw na dañoo gis waxum ñoom la xaqin te ñoom ña la xaqin ñoo nekk ci dëgg dañoo gis am na bidaa ne bidaa an waaw ay xeet la waajibatun am na bu war wa mustahabatun am na buñ sopp wa mubaaxatun am na bu dagan wa makruhatun am na buñ sib wa xaraamun am na bu xaraam loo gis ñu sos ko gannaaw yonent bi bu delloo ci tënkëb lu war rek lay mën a doon bu delloo ci tënkëb luñ sopp rek la mën a doon bu delloo ci tënkëb lu dagan rek la mën a doon bu delloo ci nañ loon xamee luñ sib rek la mën a doon bu delloo ci nañ loon xamee lu xaraam rek la mën a doon foofu la ñuy nattee waaye du lépp luñ sos gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lu ñu war a dàq la su boobaa bu yàggee lislaam ci boppam danañ ko buddi sànni ko te mbir mi demeewul noonu su ko defee laay biir gi mu joxe dëgg-dëgg ñun de nangu nañ ko ndax tegu na ci yoon xaw ma nag gaa ñi nga xam ne laa yafqahuna dégguñ danañ ko nangoom déet waaye buñ ko nanguwul it duñ am leneen lu ko dindi ndax lii kat lu leer nañ ñi la alxaqu xaqun tawbatun mu ne mu ngi leen laay biir ñu tuub bi laa taswifin te buñ ko yéexe loolu mooy ñaareel laay biir inna alladina naka ñi nga xam ne yusiruuna dañuy nuur israaran ak nuur al mustamitu bu continuer boo xam ne ni daanaka nuur ak koo xam ne dee rek koy taxa ba ñuy nuur gu mel nii nuur mooy sax ci seen caaxaan googu xalaa ana kulla ne kull daa iman ba fa wala kulli yetihaa dafay matale ñii nuur ci ne kull moom dafay matale suñ waxee kullu bidaatin rek lépp ci dugg bidaa bu rafet amut hum ñoom imma benn jaahiloona dañoo réer way ma benn mukaabiroona dañuy ngandlu woo minhum am na ci ñoom juhala ñu réer nag kasirun ñu bëri ñi wax ne kull dafay matale benn ñu réer benn ñu xam ba pare rëy bañ a dellu gannaaw waaye ñu ëpp ci ñoom nag dañoo réer waxal na maanal xaal bëri néew na ba ñuy dajeeg minum ci ñoom man yu xaqiqu kuy xóorlu li muy wax wayu temps bu muy sonal nafsoo bu moom fii taqasil xaqaayiqi ci jël dëgg-dëgg mbir yi maanaam néew la nga dajee kenn ci ñoom koo xam ne nii du parparloo ne waxaa bi wax nañ lii rek loolu la ñëpp ci ñoom seeni sëriñ wax nañ lii rek pas-pas boobu rek la ñuy gëstu moom la ñuy xool jànguñ sax ñaareel téere yu wuteeg ñoom néew ci ñoom kuy góorgóorlu teg mbir mi ci balaasu sharia di ko natt ba xam lii ma jàpp lu wér la am wérut néew na ci ñoom kuy def loolu néew na ci ñoom kuy sonal boppam ci jël dëgg fii maa yi atti ci li muy indi wa maa yazar ak la muy bàyyi min aqwaali ci waxi wala afaal ak jëf dañ naan leen bàyyi leen ñu bàyyi wax leen ñu wax def leen ñu def comme ay rajo yu ñu enregistré ay wax rek ñuy répété loolu saa su nekk jël nit ñi rek jiiñ leen bidaa loolu mooy seen argument bi gën a mag li nga nekk bidaa la waaye nag jàngat mbir moomu ndax bidaa la am du bidaa ak li tax nga ne bidaa la loolu lu wér la wala du lu wér xalaatuñ ci dugg sos nañ ko gannaaw yonent bi bidaa la xem nañ foofu su ko defee loolu dëgg-dëgg li may àgg di wax rek mooy ku koy saxal ci diine yaa ngi bëgg màbbul islaam ca buddee ko ca ren ba wal amaru li gën a naqadi min zalika ci loolu li gën a weex mooy tajidu da ngay fekk jaahilan ku réer mu rakkaban réer gu toggale minum ci ñoom am na ci ñoom ku réer ba pare xamul ne réer na loolu mooy réer guñ toggale sa yiwul adabi ku ñàkk yar nag
ñaareel ñoom ñàkk yar seen jikko la yéen si bu ma ngay samp nafsuhu boppam fii wakrin ci ab tàgg min aw kaarim seeni tàgg yi oo fii xayin wala ci quartier min axyaay gaafilina ci quartier ñu sàggan ñi aw qareetin wala ci ab dëkk min qural munshaqiina ci dëkk ñi nga xam ne dañoo beru xotteeku walis mboolam julli ñi awil maxlub wala ñi nga xam ne dañu leen not ala amrim seen mbir maanaam léeg-léeg gis ku ñàkk teggin xamut te xamut ne xamut mu samp boppam ci ab quartier wala ci ab mbooloo wala ci ab dëkk wala ci ñoo xam ni daanaka xamul lu xew mu samp boppam moom waa jooju aliman ne borom xam-xam la yuftii dafay ubbee nit ñi fii jamil funuuni ci mboolem fànn yi samp boppam ne borom xam-xam la fànn buñ ko laaj mu jéem cee wax wa yatakallamu nga dégg gis ko muy jéem wax fi gawaamidil masaayili ci masala yu xóot te xamul dara kat nag waaye dafay jéem a xuus ci affaire yoo xam ni dégg dem ci xam-xam xeggut fa laa yaqiihi du ko ragalloo an zalika ci loolu du ko teet ba mu bañ a def an zalika ba bàyyi loolu tuqan ragal yàlla amul ragal yàlla gu ko tee wax lu mu xamut dafay xuus ci masala yu mu xamut di àtte ay borom xam-xam yu mu xamut di wax ci loo xam ni dara xamut ko ci wala yes nii du ko delloo anu ci moom nu xan xel amul xel mu koy tourné na ko bàyyi lii ngay def di wax ci loo xamut wala yardan du ko jàjji damirun xolam aw diinun wala diineem amul xol bu koy jàjji naan ko yoon wi nga xaw du sa yoon parce que fi ngay dugg maîtrise ko diine ak ragal yàlla gu koy alier amu ko lu ko neex rek wala yasjuruhu du ko jàjji maanaam du ko ragalloo zakaawun ak xel aw xayaawun wala kers dugg nañ ci masala yi lañ ci xalaat rek wax su ma yu xasi mu toog muy séddale moom waa jooju nga xam ne xamul dara di wax ci xam-xam da nga koy gis muy séddale al ulama borom xam-xam yi wa shuyuux ak sëriñ yi xasaba hawaawu comme nu mu ko neexee ilaa saalixiina ñeneen ñi mu ne ñu baax lañ amaaji ñu tedd lañ waaye taalixiina ñeneen ñi mu ne ay sëriñ yu yàqu lañ araasilu ñu torox lañ moom xamut warul woon a wax ci diine wala boog fa muy waxee moom yeggut fa xamut foofu dafay jël borom xam-xam yi di leen classé ñi ñoo ñu baax ñi ñoo ñu bon ñi ndeysaan waa di xan muy aji teg asaalihiina ñu baax ñi fii buutaqati nexlatihi ci mbuus ak pas-pasam jàpp ne moom pas-pas bi mu pas sëriñ su baax yëpp loolu lañ fas ku wuuteeg moom nag si sëriñ su bon si la bokk ci mbuus ak pas-pasam allati ba nga xam ne yéen tamit dana askanoo ilayha jëm si moom xam nga bu demee ba piccam dégg nga buxaas di tëbantu ci suufu gaynde jamono yàqu na bu demee ba ñenn ci ñi nga xam ne nii ci jàng lañ toll ndax lañ xamutu bari di wax ci masala yoo xam ne seen niveau ci xam-xam yeggu fa xamuñ foofu jël borom xam-xam ne di leen séddale ñii ñoo baax ñii ñoo bon ñii ñoo jub ñii ñoo jubari séddalee ko nag ne ku wuutee ku dëppoog yow sa pas-pas boobu noonu ki nga yaakaar ne dëppoo naa ak yow ci pas-pas sax kookoo baax ñeneen ñoom ñoo bon bu demee ba jamono toll foofu dee sax a gën a neex dund afalaa yatuubuuna ndax duñ tuub ñoom gaa ñi tawbatan tuub na suuxan bu sell bilaa tajiilin ci lu dul yéexe wala taswifin ci lu dul ak xaar ndax ñi jotul ñu tuub te duñ xaarati dara ñu koy jot na wa xayrul xataayiina ñu gën ci juumkat yi attawaabuun mooy ñooy tuub ñooy juum ñi ci gën mooy ñooy tuub ñii nag jot nañu tuub walaay jot nañu tuub ñetteelu ndénkaane bu ma leen dénk mooy iqtidaan bil imaam ahmad nañ roy imaam ahmad rahimahullah kanaa imaam ahmad kenn la ci borom mazahib ñu bëri na dañuy wax ne wahabi yi ci imaam ahmad la ñuy dellu waaye imaam ahmad dañ na ci seen pas-pas bi yoonu imaam ahmad ibn hanbal nekkut ci imaam ahmad ibn hanbal borom xam-xam la ku ragal yàlla la kon yoonam nekkut ci de ci pas-pas bu bon bii nga xam ne wahabi yi yor nañ ko imaam ahmad ibn hanbal naka lay amee am mazhab te saxaaba yi amuñu woon mazhab yonent amutoon mazhab moom muy jàpp ne lu ñëw gannaaw yonent bi bidaa la imaam ahmad dañ na ci loolu
ñoom nag nañ roy imam ahmad mi nga xam ne ni moom la ñuy jéem a mbuwoo rahimahullah yàlla na ko yàlla yërëm nañ ko roy fi kitaabi ruux nekk na séeré bu ñu tuddee kitaabi ruux safa 12 page 12 awrada rotal na foofu al cheikh ibnu al qayim rahimahullah kenn la si taalibi ibnu taymiya di bokk seen sëriñ ibnu al qayim wax na foofu qissatan histoire muabbiratan daa ji xalam daa ji leeral fi waaqiyati salaf ci xew-xewu mag ñi saalih yi ñu baax ñi wa tamasukihim ak jàpp gi ñuy jàpp bil haqq ci dëgg aynama wajadu fu ñu ko fekk wa mi man ataawum ak fu mu leen mën a dikkalee wa rujuu ak dellu ilay jëm ci dëgg indama yettadihu saa yu leeree lahum ñee leen ibnul qayim wax na benn histoire boo xam ne xewoon na ca mag ñu baax ñi di wane ne dañoo jàppoon ci dëgg ak fu dëgg mën a jugee ñu gëm ko bàyyi lañ nekkoon dellu ci dëgg ko mag ñi nii lañ meloon imaam ahmad ibn hanbal noonu la meloon qaala ibnu qayim ne wa kaana nekkoon ahmad ibnu hanbal wa muhammad bun muhammad qudaama fii janaazatin ci ab néew nee na ahmad ibnu hanbal ak muhammad bun muhammad qudaama dañoo teewoon benn dëj kooku ibnul qayyim mu indi histoire boobu su ko defee ahmad ibnu hanbal nee na mook muhammad bun qudaama dañoo nekkoon ci néew dañoo teewoon ak janaasa ak néew muhammad bun qudaama mii ñu nag ñuy wax mooy aljawhariyu muhammad bun muhammad qudaama aljawhariyu mu ne falama du final maytu ba nga xamee ne denc nañ néew ba jalasa toog na darirun ak gumba yaqraw di jàng yendal xabri ca bàmmeel ba fa qaala mu wax la wu ñeel ko ahmad ne ko yaa haada yow kii inna al qiraata naka jàngal quran indal xabri fa bàmmeel bidaatun bidaa la gis nga ahmad ibn hanbal dafa toog ci bàmmeel bi dégg nga benn waay di jàngal quran ca bàmmeel bi ahmad ne ko jàngal quran ci bàmmeel bidaa la loolu la ko ahmad ibn hanbal wax falammaa xaraja bañ génnee minal maqaabiri ca armeel ya qaala muhammad bun qudaama aljawhari muhammad bun qudaama wax li ahmad ibn hanbal muhammad bun qudaama mu ngi teew dégg na li ahmad ibn hanbal wax waa ji ne ko jàngal quran ci bàmmeel bidaa la bañ génnee muhammad bun qudaama wax ahmad ibn hanbal ne ko yaa aba abdullah yow bàyyi abdullah maaja taqulu lan nga wax fii mubashir alxalabi mubashir xalabi loo wax ci moom ndax nanga nangu xadisam xaala mu ne siqatun ku hóor la xadisam dañ koy jël mu ne ko katabta ndax bind nga anu ci moom cheyan dara ndax jëlee nga benn xadis ci moom xaala mu ne naam waaw fa axbara mu ne ko xibaar na mubashir abdurahman bun ala jëlee ci abdurahman bun ala bun lajlaaj doomu lajlaaj an abihi mu jëlee ci baayam annahu ne moom awsa dénkaan na isa dufina buñ ko dencee an yaqra mu jàng xendal asi ci boppam bi fatihatil baqara ci commencement baqara wa xaatimataha ak mujjëg baqara qaala mu ne samitu dégg naa ibnu omar yuusi muy dénkaan bi zaalika ci lool fa qaal moo la woñoon ko ahmad farjan dellul wa qul waxal li rajuli ñeel góor gi yaqra mu jàng mu ne ko looy wax ci mubashir noonu la ko ibnu qudaam muhammad ibnu qudaam wax aljawhari ne ko looy wax ci mubashir alxalabi mu ne ko ku hóor la ndax bind nga ci moom dara mu ne ko waaw mu ne ko mubashir nett na jëlee ci abdurahman bun ala bun lajlaaj mu jëlee ci baayam mu ne baayam daf ko dénk ne bu génnee àdduna da jàng ca bopp ba commencement wu baqara ak mujjëg baqara ne ko dégg naa ibnu omar doon dénkaane ñu defal ko loolu ahmad ibnu hanbal lam jàppoon mooy jàngal quran ci bàmmeel bi daa la waaye daf ci dellu gannaaw
fa qaala lahu ahmad ahmad ne ko dellul ca waaja nga ne ko na jàng farji dellul waxal li rajo ñeen góor gi yaqraw mu jàng ba mu gisee ne ibnu omar daan na ko def xam na ne kon lii lu baax la mu santaane ko te daf ko aaye woon mu ne marxa iskay kalimatu taajub la hakaza nii yakunu lay nekk al muslimu julit al mutadayin bu jàpp ci diineem al multazim bu taqoo bi amrillahi ci mbiram yàlla wa sunnati rasuli ak sunna yonentam sallallahu alayhi wa sallam mu ne julit boo am diine bu tee ci mbiram yàlla ak sunna yonent bi nii la war a mel wala xarwa déet kiimaan min misli imaam ahmad ci ku mel ni imaam ahmad an yarjaa mu dellu al xaq jëm ci dëgg wa yaqbalahu mu nangu ko ku mel ni imaam ahmad bu déggee dëgg foo mu dem nangu ko loolu waral mu jàppoon na jàngal quran ci bàmmeel bidaa la waaye ba mu déggee ne ibnu omar daan na ko santaane dafa dellu gannaaw li àndoon ndax moom imaam ahmad min alladina muy bokk ci ñi nga xam ne yaduuruna dañuy wëndeelu maal xaq ànd ak dëgg xay su yaduuru fu dëgg mën a wëndeelu rek ñu ànd ak moom moo tax ba mu gisee dëgg dafa dellu gannaaw ci lam jàppoon yéen tamit bu ngeen gisee dëgg gu leer nañ ñi dellu leen gannaaw ci caaxaan yi ngeen nekkee fa jazaaw yàlla na fay ko allah wala annaas ñun xeyran xiw kasiran bu bëri faqad ataana jox nañu moom ahmad ibn hanbal darsan darsu jadidan bu bees mufiidan bu aji jëriñ fii xusnil inqiyaad ci rafet ak xommatu lil xaq jëm ci dëgg wa sayrurati ak mujj ilay jëm ci dëgg wa suaalu al muhim laaj bu am solo al aana léegi hunaa fii hoo moom halil qiraatu ndax jàng indal qabri ci bàmmeel bi kaana nekkoon na fi ahdi nabi si jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax jàng alquran ci ba ñuy denc nit ci bàmmeel ndax amoon na si jamono yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam wala amut ci woon alam yakun ndax nekkutoon al imaamu ahmad wa saahibu ak àndandooram ba mooy ibnu qudaama wa ibnul qayyim ak ibnul qayyim wa cheikhu ak sëriñam ibnu taymiya rahimahullah ak ibnul qayyim mi indi wax ji rahimahullah yal na yàlla yërëm leen ala ilmi ndax xamuñu woon ne bi anna kulla muhdasatin lépp luñ sos bidaatun bidaa la akay te jàng alquran ci bàmmeel amul woon ci jamono yonent bi te def nañ ko ibnu omar saxaaba yonent la def na ko kanaa xamuñu woon loolu wa kullu bidaatin kanaa xamuñu ne lépp luñ sos dalaalatun réer la ba ibnu omar di ko santaane ne nañ ko jàngal alquran te amul woon bu njëkk haawulaay al muammimuuna ndax gaa yi ñi nga xam ne dañuy matale ne bidaa bu nekk rek luñ sos lu nekk rek bidaa la te bidaa yëpp réer la réer safara la jëm mook borom réer ga ndax ñuy wax loolu ahrasu ñoo gën a xiir ala tibaayi sunnati si topp sunna min al imam ci njiit mi ahmad ibnu hanbal ahmad doomu hanbal wa ibnul qayyim al jawzi ak ibnul qayyim al jawzi borom taalibe ibnu taymiya boobu waaye borom xam-xam bu mag la ndax ñii ñoo gën a xiir ci sunna wala seeni sëriñ yi ñoo gën a xiir ci sunna kon daf laa bëgg a jàngal foofu rek ne la boo gisee dëgg da nga war a bàyyi da nga nekkoon dem topp dëgg waaye mu joxaat la beneen leçon ne la borom xam-xam yii de moom dégguñu woon ne déggeewuñu woon hadis bi nii ne lépp luy bidaa rek réer da safara la jëmale borom loolu moom wérul ndax bu wéroon imaam ahmad ibn hanbal du dellu gannaaw daraan lii amutoon jamono yonent bi amutoon kon wérul aljawaabul waxiid benn tontu bi asaxiw bu wér huwa moom an alqiraata mooy jàngal alquran lam takun nekkutoon maarufatan dañuy xam fi adi nubuwat si jamono yonent bi jàngal alquran néew ci bàmmeel bi amutoon si jamono yonent bi wa kaana nekk na haulaay ulama borom xam-xam yi al ajilaa yu màgg yi ala ilmin taamin ci xam-xam bu mat bi anna kulla ne kullu fil jumlati ula si jumla bu njëkk bi min al xadis yi ci xadis bi amun dafa matale mutlaqun luñ jooyal la xam nañ ne kullu ci xadis bu njëkk bi moom dafa matale mooy kullu muhdasatin bidaa lépp luñ sos rek bidaa lañ koy tuddee waaye wa annaha naka kullu fil faqrati saaniya ci paasu ñaareel bi minu ci xadis bi amun lu matale la waaye muxassas dañ koo defal taxsiis kullu ci xadis yu ñaar ci kiiwu ñaareel bi ci xaaju ñaareel bi ci xadis bi mooy wa kullu bidaatin dalaala bidaa bu nekk réer la kooku dafa bidaa yëpp ci dugg mooy lépp luñ sos waaye nag dafa am yu si yonent bi génne bu mu xasisu ka ko sosa ka ko jagleel mooy ka ko génne huwa moom annabi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi qawli ci waxam ji mu wax ne man sanna ku sunnaal fi lislaami ci lislaam sunnatan sunna xasanatan bu rafet fa lahu ñeel na ko ajruha tiyaabaam
wa ajru man amila biha ak tiyaabab ku jëfee sunna googu min baadi yi gannaawam min xeyri an yéen xusal ci lu muy wàññi min ujurim seen tiyaaba cheyun dara ku sos ci lislaam sunna su rafet yow da nga am tiyaaba boobu ak tiyaabaab ku ko jëf sa gannaaw te doo wàññi dara ci seen tiyaaba buñ amee fukk da nga ko am kenn ku nekk ci ñoom fukk mi da nga ko am te fukk mi dara du ci wàññeeku ñoom dañu am fukk yow nga am fukk da nga am tiyaabaab ku taxawee sunna soosu képp ku la ci fekk si rek lu ko yàlla bindal si tiyaaba dana la ko bindal ndax yaa tax ñoom ñu def ko kon ku sos ci lislaam lu rafet lu dëppoog njàngalam yonent bi loolu lislaam daf koy rafetlu loolu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax fii wa man sanna ku sos fil islaami ci lislaam sunnatan yoon sayyi'atan bu ñaaw kaana nekk na ali di ko war wisruha bakkaaram bu wisru man amila biha ak bakkaar ku ko jëfee min ba'di yi gannaaw ga min xeyri an yanqusa ci lu muy wàññi min awzaarim seen bakkaar shay'un dara ku sos ci lislaam lu ñaaw yoo xam ne dëppwut ak njàngalam yonent bi yow am nga bakkaar bu sos loolu te képp ku ko defati rek bakkaar bu dana la fekk si moo tax sos ku nekk war koo bàyyi xel nekkul ne boo fi créé lu ñaaw ci àdduna ba jógee fi rek jeex na bakkaar bi da lay fekk si parce que ñi koy def yëpp yaa leen ko tax a def kon ba seen bakkaar da nga koy am te ñoom seen bakkaar dara du wàññeeku la leen yàlla bindal dana leen ko bindal ba pare bindal lu ko yow tamit su ko defee nag ñi nga xam ne nii gis nañ ne xadis bi lu leer la luy war a ne nit mën naa sos ci islam dañ koo bëgg a lëndëmal ñu ne xadis bi lu ñu firi mooy ku dekkil sunna bu rafet loolu jàngatoon nañ ko ci gannaaw ne loolu mënul nekk ku dekkil sunna bu rafet léegi nag continuer ku dekkil sunna bu ñaaw ngay wax yonent bi dafa amoon sunna bu ñaaw yonent bi mosul am sunna bu ñaaw kon boo ko firee ku dekkil mooy ku fekk yonent bi doon def lu rafet nga dekkil ko su ko defee da ngay am tiyaabu boobu waaye ku fekk yonent doon def lu ñaaw nga dekkil ko loolu ku ko wax di nekk xéeféer léegi yonent daaw def lu ñaaw kon lii ku sos rek la mën a doon ku sos lu rafet am tiyaaba ku sos lu ñaaw am tiyaaba ànd ak ne sanna firiwut mukk ci luxatul arabiya ci langue arab dekkil te yonentu arab daan wax kon firi moomu mënul wér dégg naa taqu danañ fas anal xaq ne dëgg xalin balaja leer na walakin waaye nag innaha naka moom laa taamaa du gumbal absaaru bëri walakin waaye nag taamal xuluub xol yi ñooy gumba alati yi nga xam ne fi sudur mu ngi ci dënn yi mu ne ñun de jàpp nañ ne dëgg gi leer na bët nag du gumba waaye xolay gumba am na ñoo xam ni lu dëgg leer mun leer ci ñoom faal nafqahu ndax danañ dégg maa naqulu faal yafqahu ndax dana dégg maa naqulu li ñuy wax haawulaay lazina gaa ñi nga xam ne laa yafqahu na dégguñ ndax ñi nga xam ne dégguñ dara ndax danañ xam li ñuy wax amaana ñenn ci ñoom xam ko wallahu alam bidaatun wahabiyatun mu indi bidaun ay bidaa wahabiyatun yi ko jóg wahabi xasanatun rafet ñoom seen bopp sos nañ loo xam ne bidaa la ndax yonentu defu koon bal am na yoo xam ne saxaaba yi defuñ ko am na yoo xam ne taabiin yi sax defuñ ko ñoom am na yoo xam ne seen sëriñ ibnu taymiya sax defu ko far bu yàggul lañ ko sos waaye nag dañuy nangu na lu rafet la ndax yonentu aayut ko fen xaaka jàppal umurun ay mbir ijtahadat góorgóorlu na fiyaa ci moom al wahabiya yi waada sataa ñu sos ko min xeyri misaalin ci benn misaal saabixin bu jiitu yonentu mosu koo defee noonu ay lu ma ci nam mi maa ci ne xam ne la may faxal mosu koo def rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala saxaaba yi mosuñ koo def wala taabiuna ñu topp saxaaba yi mosuñ koo def wala taabiuhum ñu topp taabiuna yi mosuñ koo def wala ahad du caagin kenn min asalafi saalih ci mag ñu baax ñi ñu ko mos a def waata cheikhul islamihim ba seen sëriñul islam bi ibnu taymiya lam yu usaat solo wuñ loolu anu ci moom andoo ne moom faala def na ci an dara mi ma nazkuru ci li ñuy tudd laay xal léegi yii ñuy tudd kenn ci mag ñu baax ñi mosu ko def du saxaaba yi du taabiwoon yi du taabiwoon yi du kenn ci mag ñi ba ci ibnu taymiya sax defut ko ñoom ñu mujj ñi ñoo koy def loolu nu mu tudd loolu bidaa rek la mën a tudd wala rax mi ànd ak toroxtaane min kulli zalika ci loolu lépp fa innaa naka ñu naraa dañuy gis annaha ne moom bidaawun bidaa la xasanatun bu rafet maanaam wala rax mi min kulli zalika ànd ak loolu lépp rek lay firi ànd ak loolu lépp ñu gis nañ ne bidaa bu rafet la yu saabu danañ fay alqaayimu aji taxawe biyaa ci moom insha allah noonu soom ne yàlla taala kawe na wa xasuna mu rafet anniyat fi yéene wa axlasa mu sellal alaa mën a jëf ji lillaahi yàlla taala kawe na gëm nañ ne ku ko taxawee yàlla naa la ci fay bu si yéene sellee te yàlla rek tax
minha bokk na ci yooyu ñu fent ñoom waxaabe yi ala sabili misaal ci yoonu misaal salaatu tahajjud jullik naafile gi ñuy tuddee salaatu tahajjud jamaatan ñu di ko def mbooloo fil ashril awaaxir ci fukki mujj yi min ramadaanil mubaarak ci weeru koor wu barke bi fan lañ jëlee tànn weeru koor rek jagleel fukki yu mujj yi rek naafile googu nga xam ne dañ koy def ci mbooloo fan lañ ko jëlee fenn Ibnu Taymiya sax daawu ko def faqad yaxtaadu baaxoo nañ fi masaajidihim seen jàkk yi aw fillati wala ci képp wala ci jàkk ja nga xam ne yasmahu dana may lawum ñeel leen wala boog yusmahu danañ may lawum ñeel leen bihaa ci jàkk yooyu ani tamewu ñu dajaloo baada salaati tarawih gannaaw julli naafila weeru koor li man yusalliha ñeel ku koy julli minum ci ñoom fi ashaari ashri awaqir ci njëlal maanaam ci côté fajar ci fukki mujj yi min shahr siyaam ci weeru koor yatahajjaduuna ñuy fokk maanaam ñàkk nelaw jamaatan ci di nekk mbooloo yaxtaaru na ñuy tànn laxaa ñeel mbooloo moom imaaman imaam yaqra'u alquran al karim muy jàng alquran salaata ajza ñetti xaaj aw aksar wala lu ko ëpp fi kulli rakaatin si ñaar rakk yu nekk bi hasabi adadi rakaati ci kem lii mu rakk yi al muttafaqin dëppoo ala itiyaan ci dikkee bi ci moom maanaam bu guddi jotee bu weeru koor jotee ñu dañuy xaar ba fukki yu mujjee yonentu mosu ko def buñ xaaree ba fukki yu mujjee ñu dajaloo ci jàkk ya ci xaaju guddi ga dajaloo ci jàkk ya wut benn imaam muy jàng alquran di leen jiital di leen jiit faatiqaaduna lañ jàpp na ñun mooy anna qiraat alquran alkarim naka jàng alquran bu tedd bi fi hada alwaqt almubarak ci bile waxtu bu tedd bi fi hadi layaali almubarak ci guddi yu tedd yi fi hada alchahr almubarak ci weer wu tedd yi bi niyetin xasana ànd ak yéene bu rafet wa ixlaasin ak sellal fi taabudi ci jaamu yàlla amalun tayibun jëf ju tey la incha allah nem som na yàlla laa yastawi du yemoo alqaayimu aji taxawee bii ci moom wal xaariqu aji lapp fi naw mi ci nelawam alamiqu bu aji xóot ala sariri ci kaw lalam kii jaamu yàlla gii ak ku tëdd ci lalam di nelaw mënuñoo bokk lakinnaha waaye jaamu yàlla googu maa kulli zalika ànd ak loolu lépp bidaatun bidaa la bi kulli maayiriha ci mboolem nattukaayi bidaa noo mën a nattee bidaa rek loolu moom bidaa la li taali ngir lii ñëw lu tax ñu ne bidaa la mooy innaha naka jaamu yàlla googu ñoom ñuy def ñoom waxaabi mustahdasatun luñ sos la lam tooraf xamuñ ko illa fil qarnil maadi yi lu mooy ci maas gi passé al-20 maas ak ñaar fukkeel gi passé maanaam jamono bi passé bu yàggul rek lañ ko commencé laa yaarifu xamul taarixul islam histoire islam al ijtimaa dajaloo li tahajjud ngir naafila tahajjud googu comme noonu ñu ko jàngale léegi fa tahajjud foog googu ala raxmi min kulli ma qiila fiihi ànd ak lépp lu ñu wax ci moom min fadlin ci ngëneel maanaam naafila guddi moom am na ngëneel yu bëri yi ci nekk waaye façon bii ñu koy defee moom kenn mësu koo def ndax kaana nekkoon na moom naafila guddi fil quruni salaasati si ñetti maas ya al mufaddala yu am ngëneel ya wa baada ak gannaaw ga bi alfi sanatin ci junne at masalatun shaxsiya di masalaab jëmm ju nekk yu maarisaa dana jànkuwante moom alfardu kenn ku nekk fi bayti ci këram baidan di aju sori anil amzaar waris bëri wala asma ak nopp yi wala ala zalika amaana làqatu googu sax wa siru fadlihi mooy sekkaram ngëneelam aljammi bu aji bëri allazi ba nga xam ne yastakkinu dana nëbbu fii ci moom naafila guddi lu am ngëneel la lu lislaam bëgg la waaye nag bu njëkk nañ ko doon defee maas ak yonent bi ak saxaaba yi maanaam ma saxaaba yi ak taabiin ñetti maas yooyu yëpp ak gannaaw maas yooyu ji junne at lañ la lislaam xamoon mooy guddi day jot kum neex rek nga jug naafila heure bu la neex daawoon dajaloo ci jumaa ya di ko fa def làqatu googu sax xëy na mooy li ko may ngëneel loolu ndax dajaloo gi mën naa andi ngistal ak lu ne ñii nag ñoom ñëw sos jagleel ko weer jagleel ko ay fan ci weer woowu jagleel ko ay waxtu yu ñu koy def ci guddi googu wuutal ko ab imaam defee ko noo xam ni kenn mosu ko koo defee kenn inna ba'da allazina naka gaa ñi nga xam ne naka ñenn ci ñi nga xam ne yataqaddamuuna dañuy jiital hada tajamu bi la dajaloo
البدعي بيكجوك بدا الحسن برفت يرفضون دني بان الاجتماع دجرو مع المسلمين عندك جولي في المساجد سجاكي لأداء صلاة التراويح ngir joxe julli naafila weeru koor xam nga lii mooy li ci gën a xorom am na ñenn ci ñoom sax lii am na ñenn ci ñoom ñu ko wax man lii déglu naa Ibnu Usaymin ñu laaj ko mu wax lu mel nii ne maanaam guddi laylatul qadri guddi gi dàkk gi ñuy dàkk laylatul qadri ji ci naafila nee na loolu bidaa la te yonent ne na ko sàkku ci fukk yu mujj yow nga sàkku ko ci 27 di jaamu sa borom mu ne loolu bidaa la ba pare na moom salaatu tahajjud gi mooy xaar ba fukki fan yu mujj yi nga dem di jaamu yàlla baax na parce que salaatu tahajjud yonent yàllaa ko santaane yàlla santaane ñu naafila guddi waaye est-ce que nii ngeen koy defee santaane na ko noonu lu tee ngeen defee ko ni ko yàlla santaane am na ci ñoom nag ñu ëppal ba ne naafila weeru koor bidaa la ndax yonentu mosu koo def li ànd naa ndax naafila weeru koor fi nazrim ci seen seetlu ñoom bidaatun sayyi'a bidaa bu ñaaw la lam yaqum mosu taxawee bi ci moom rasulullah yonent yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne yonentu mosu koo def kon bidaa la te pourtant Omar ibn Xataab def na ko saxaaba yëpp dëppoo ci nga ne bidaa la ba pare nag nangoo rafetlu salaatu tahajjud gi nga xam ne moom kenn mosu koo def ci mag ñi maas gi gën ci maas yi kenn mosu ko def yéen ñii rek yéen a ko mosu def nga ne rafet na xam nga loolu tamit neex bu neex waaye mooy yebaati daal ñu ne bidaatun sayyi'a bidaa bu ñaaw la lam yaqum taxawewut bi ci moom rasulullah bi sallallahu alayhi wasallam waaye ni aqada jëlee fas na al ijmaa dëppoo ala mashru'iyyatiha ci yoonal ko dire saxaaba yëpp dëppoo nañ ne naafila weeru koor moom luñ mën a def la muntu an jamaa dippi ba mu dajalee al xalifatu Omar ibn al-Xataab xalifa ba Omar ibn al-Xataab radiyallaahu anhu ko yàlla gërëm as-saxaabata saxaaba yi alayha ci naafila weeru koor wa aqabaha mu mujjal ko bi qawlati ci waxam al-mashhuratu gu siiw gi mooy neemat baax na al bidaatu bidaa haadi bi Omar ibn al-Xataab dajale na saxaaba yi wutal leen imaam mu leen jiite ci naafila weeru koor teg si ne neematil bidaatu haadi bidaa bii mooy bidaa bu rafet bu baax teewut am na ci ñoom ñu koy bañ ne bidaa la moo tax li ma doon lay wax risque bi ma doon wax mu ngi nii bu demee ba ñemee bidaa la loo xam ni saxaaba yëpp ci dëppoo bu yàggee ñu ne saxaaba yi ci bidaa lañ nekkoon moo tax waxaa bi ñu ngi laal siens yi waaye ñoo siens yi sooyewuñ lii mooy xas saxaaba yi rek de lii moo xas saxaaba yi benn la saxaaba doon def bidaa la saxaaba yëpp dëppoo woon bidaa la xas saxaaba yi la ba pare weddi yonent bi ndax yonent bi nee na xeetam du dajoo ci réer xeetam yëpp dajoo ci ne rafetlu naafila weeru koor si jamono boobu saxaaba yëpp dajoo ci nga ne loolu réer la weddi nga yonent bi waaye xas nga saxaaba yi moo tax ñoom tamit moo xoolee ñu ngi xas saxaaba yi ñenn ci ñoom wala xarib li tumuranke al mudhish lay gërëmloo nit an yu baddi moom mooy ñu bidaaloo xalifata rasulillah xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii maa ci la nga xam ne aqarahu saxal na ko alay ci moom assahabatu saxaaba yi radiyallahu anhum yàlla yàlla gërëm leen loo xam ne ni saxaaba yi nangu nañ mu am ñu bidaaloo ko ci te saxaaba yi kenn bidaaloo ko ci kenn weddu ko wa yuqaatilu ñu doganteeg Omar moomu la mu andi su muy sariya topp ñu teg nag ñoom seen sariya bu bees kii fii tan muy ab façon taabudiyatan bu ñuy jaamoo yàlla jadidatan bu bees dindi fi lu Omar def ba pare ne yonentu defut ko ñoom indi seen sariya bu bees nag taaj ko bu wuuteeg noo xam ne nii noonu la doon yonentu def wuuteeg na doon saxaaba yi def wuuteeg na doon taabiin yi def wuuteeg na doon taabiin yi def bu yàggul lañ ko sos yu maari suunaa ñi ngi jànkuwanteeg seen sariya bu bees boobu bi xamaasi na ànd ak sawartaande xataa fi la xaramay ni ba ci ñaari xaram yi asharifain yu tedd yi muy Makka ak Medina waaye taximuuna ñu daal di tuumaal nag al mutasawifiina ñi nga xam ne ay nitu tasawuf lañ ba'da zaalik gannaaw loolu duna xayaayin ci dudul benn kers bi tashri ne dañoo teg sariya bu bees li mu jaradi xalaqaati zikri ngir raflee géewu zikar yi ñuy def loolu mooy sariya bu bees pour ñoom aw dawaayira wala géew yi nga xam ne yu xiimoon naa danañ ko taxawal di ci tudd yàlla
wahiya tam moom ad dawair mooy géewu sikkari awil xalaqaat wala mbooloo yi zikkar sunnatun sunna saabitatun bu sax matlubatun buñ sàkku sharian si sharian musaabun darañ fay aliyaa ci moom bi nusuusin ci ay texte nabawiyatin yi ko jógi yonantu sarihatun yu leer maanaam dajee di tudd yàlla comme daayira yeeg yooyu sunna la su sax xadis yu wér ñëw ci boo demee ci muslim dana la jàngal ne la ay mbooloo toog nañ di tudd yàlla am na si riwaay yoo xam ne sax ci jàkka ja dajaloo di tudd yàlla yonantu ñëw rafetlu ko mbooloo dajoo nañ di tudd yàlla yonantu ñëw na leen ndax tudd yàlla lan moo leen toogloo ñu ne ko dañoo toog pour tudd yàlla rek ak sant ko mu ne ndax loolu rek moo leen toogloo ñu ne ko waaw mu ne laaju ma leen ngir tuumaal leen waaye dama leen xamal ne yàllaa ngi puugarewoo malaaka yi ci yéen maanaam yàllaa ngi leen di puugarewoo ci kanam malaaka yi mbooloo mu taxaw di tudd yàlla yàlla di leen puugarewoo yow nga ñëw wane ne dajaloo di tudd yàlla bidaa la ba pare nag te loolu kat saaba yi dañ ko doon def nga dem nag sos loo xam ni kenn mosu koo def moom ne loolu moom sunna la léegi nag lii nuñ ko mën a tuddee yàlla am na ay mbooloo ci malaaka yi yoo xam ne dañuy xool rek géewi zikkar yi géew mbooloo muñ gis ñu dajaloo di zikkar ñu ne ñu xootante aywa ñëw leen bu ko defee wër mbooloo moomu wër leen ba ci asamaan maanaam ba ci yàlla yàlla laaj leen sama jaam yi nu ngeen leen fekkee ñu ngi tudd yàlla jële jéggul yàlla jéggal leen lu ñuy laaj aljana ndax mos nañ koo gis déedéet buñ ko gisoon dañ la gën a jaamu yàlla may leen aljana lu ñuy muslu safara ndax gis nañ ko déedéet buñ ko gisoon dañ la gën a moytu yàlla musul leen safara malaaka ne yàlla diw sàngam bokkut ci intérêt moo ko fa tax a ñëw yàlla ne ko fahum qawmun laa yashqa bihim jalisuhum ay nit lañ yoo xam ne ku toog ak ñoom doo texaati diw sàngam moom nga xam ne intérêt moo ko taxoon a toog ci mbooloo moom di tudd yàlla jéggalaal nañ ko sunna su leer sii ci wàllu tudd yàlla ñu di ci bidaaloo nit ñi di leen ci weddi te def nañ ko ci jàkk ci kanam yonent bi ba ak gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi rafetlu ko yonent bi rafetlu ko def nañ ko fudul yonent bi war na ne mbooloo mu toog di tudd yàlla fu ñu mën a dajaloo malaaka yi danañ ñëw wër leen yërmaande yàlla muur leen ñu ne loolu bidaa la ba pare nag dem sos jaamu yàlla goo xam ne yonentu mosu koo def ni ngeen koy defee nii moom yonentu mosu koo def mosu koo santaane lu bees tàq la ci lislaam nga ne loolu sunna la léegi lii mooy lan kullu zaalika loolu lépp yaa nii li muy firi mooy annahum na ñoom laa yafqahuuna dégguñ mu ne waqat naa xastu mas naa waxtaan ak ahada zuamaayim kenn seen i njiit zaalika loolu zaata yawmin benn bis fartabaka mu jaxasoo wa taxaayara muur ay pexe daf ko doon wax na ko salaatu tahajjud gi ngeen def bidaa la waa ji jaxasoo bëgg a wut pexe ba sonn amut mu dem su ma aada mu dellu ilayhi jëm si man baada yow mel ni gannaaw ñaari bis mu ne gannaaw ñaari fan waa ji ñëwaat li yaqula ngir mu wax lii ñeel ma ne nax nu ñun nu ajjilu dañuy yéexe salaata tarawih naafila weer ko ila saxar ba njël maanaam ba fajar wala nañ tamoo waaye duñ dajaloo li tahajjudi ngir def naafila guddi waa ji ne ko ñun dañuy xaar ba fajar ñu door a dajaloo foofu def naafila mais duñ dajaloo ci guddi gi rek di def salaatu tarawih ba fajar jot fa qultu lahu ma ne ko zaalika loolu aydan ba tey bidaatun bidaa la xaar ngeen xaar ba fajar ci fukki yi mujj yooyu ngeen dajaloo bay fajar di waaju jot ci fukki yi mujj yooyu ngeen dajaloo ab imaam di leen jiite loolu bidaa la mu ne ma wax ko loolu lam yafalu deful ko la rasul du caageen yonent bi wala saxaabatu du caageen saxaaba yi wala salafu saalih du caageen mag ñu baax ñi awi taalix wala mag ñu baaxul ñi sax kenn mosu koo def fa buxitu ñu daal di ko gërëm loo woon sarafa mu wàññeeku yajjuru ma ngay diri zuyulal xajari ay sembaani kersa wala xawaani ak torox mu te yaqinan di aji hóolu andum na ñoom laa yaqoon dégguñ boo ko ba mu ko waxee lii ne ko naafila gi ngeen xaar noonu nit ba waay fajar di waaju jot ngeen def ko bidaa la kenn mosu koo def ci la waa ji tourné ànd ak kersa ak toroxaay xam ne ñoom dégguñ kon loolu bidaa la guñ sos qiraatu duwaay xatmil quran jàng gi ñuy jàng ñaan ak xatmil quran fi salaati tarawih si naafile weeru koor wa salaati tahajjud ak naafile guddi buñ naafila ba pare di tëj kaamil bi dangay gis ñu jàng xatmul quran ci biir julli gi loolu it bidaa la amuñ ci dara amuñ ci benn xadis
moo xam ci yonent bi la jógee wala ci saxaaba bu ko doon def dara dara amuñ ko ci yonent bi amuñ ko ci benn saxaaba amuñ ko sax ci benn taabi faal hunaaka ndax nekk na foofu xadisun xadis wala daifan jële bu lott la aw asar wala boog ab asar mooy luñ jëlee saxaaba wala xashan jële bu lott la min saxaabin bu jógee saxaabi aw taabin wala mu jógee si taabi sax aw ahad wala kenn min asalafi ci mag ñi wala kaana ibnu taymiya di ibnu taymiya la aw ahad talamis yi wala kenn ci taalibe mi al mubashirina ñooy jonñoog moom xel man nga xam gi ma xam bi ànd waaxidan minhum na kenn ci ibnu taymiya ak taalibe mi laa yuwaadu duñ leen compté min asalafi ci mag ñi ñooñu moom bokkuñ ci waaye nag andi leen ma wax ju jógee ci moom sax fay na nasu ana texte bu ngeen am ci jàng alquran ci biir julli waaye neen marjien fan ngeen di dellu maanaam di tëj alquran xatmul quran nga jàng ko ci biir julli gi fan ngeen ko jële fenn amuñ ci benn texte te teewut ñu ngi koy def bidaa la yonentu defu ko benn saxaaba defu ko benn taabi defu ko taxsiisu laylatu saabi wala ishriina jagleel gi ñu jagleel guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar min ramadaan ci weeru koor maanaam guddik 27 li xatmil quraan yi ngir tëj alquran fi la xaramayni ci ñaari xaram yi shariifayni yu tedd yi guddik 27 ñuy tëj alquran ci Makka ak Medina loolu bidaa la bidaa la jagleel gi ñu jagleel guddi googu di ci tëj alquran bidaa la di lekk nag mën nañoo dem ba xam ne lii gars yi jëm nañ leen si ñu bëgg a changé di ko tëj yeneen guddi waaye li ëpp daal guddi 27 googu la ñuy tëj alquran jooju bidaa la fa ma masdaru hada taxsiis fan ngeen jëlee bi la jagleel 27 googu fi shariati islam si shariat islam aw fi sunnatu nabawiyya wala sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam fan ngeen ko jëlee guddi 27 ngeen tëj ci kaamil bi naafila weeru koor fu ngeen ko jëlee jàng xatmul quran ci biir julli gi di ko tëj fu ngeen ko jëlee xaar ba fukki fan yu mujj ci weeru koor ngeen dajaloo di naafila fu ngeen ko jëlee amuñ ci texte haazil umur yi la mbir mi maa mu ngi bokk ci nga xam ne na xattataa xetti na ko al wahabiyatu wahabiya yi min saxaratil bidaati ci dojug bidaa asamma bu tëx war a wajat xaa ñu jaral ko jaay ko ba mu jar duna an tashora te yëguñ aw an taamudin wala ñoo ko tey sax su ma takaala ba topp mu dajaloo moom wahabi yi ñu daal di tëpp ala baadi mumaarasatil axarina ci lenn ci jaamu yàlla yi ñeneen ñi jaamu yàlla yu ñeneen ñi di def bidaa waa kaw ni ha di woote ak nekkam bidaa di bidaa ñoo fent bidaa yi ba pare di ko sos ci lislaam di ko jëfandikoo benn ñoo ko tey benn dañ koy yëgut yàlla leen nattu ba pare nag di dal ci kaw ñeneen ñi ne leen lii ngeen def yonentu defu ko fekk wax naa ne foofu du nattukaay ba mimma loolu bokk na ci li nga xam ne yedul dana tegtalaa la àndoom na ñoom laa yafqahuuna dégguñ aw alal axal wala lu gën a néew laa yaxjaloona amuñ kers lii daal lay war ne amuñ dégg-dégg wala sax amuñ kers bu ñu amoon kers lii ku ñàkk jom rek moo koy def xam nga mu ngi mel ni rek nga fekk ku benn waaye bu taxaw fekk ab mag moo xam ne mat na ko papa mu mbéj ko ngay taxaw naan mag mu la mat papa mbéj ko ñaaw na bu doon sa baay boo ko def moom it mu naan la wallaay wax nga dëgg loolu li moom ñaaw na loolu moom fekk koo xam ne ni man na la bàyyi nga di ko mbéj te moom moo ko def ku xam nga ku ñàkk jom la ñoom loolu lañ def sos ba pare te naan sos lu ñaaw la wala xayaaw kers nag dëgg-dëgg chombatun cër la min imaani ci gëm yàlla xaaj la ci gëm yàlla tee ñu am kers tuuti naqul dañu wax xaasa lii lahum ñeel leen li yudriku ngir ñu jot am na qaaidatum ne seen tënk boobu alawajaa bu jeng bi mooy kullu maa lam yafalu nabiyu lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defut bidaatun bidaa la wa kullu bidaatun te bépp bidaa dalaalatun ak réer la haadihi qaidatu bi la tënk laa taqumu du taxaw mukk ala qadamin ci ndëggu maanaam mënut taxaw lépp luñ sos bidaa la te bépp bidaa réer la loolu mënul dem waa noom na ñoom yu xariqunaa dañ koy xotti imma muttarina benn ñu loru wa imma bi duni shawrin wala ñu ñàkk koo yëg wax naa ne waxa bi tënk bi mu teg mënu koo dundee
amma nahnu alladina waaye ñun ñu nga xam ne naraa danañ gis annal bidaata na bidaa takun dana nekk xasanatan di lu rafet kama takunu siatan comme nu mu nekkee lu ñaaw fa nu baariku dañuy barkeel hada taxsiis bi la jagleel li barakati tawqiit ngir barke waxtu wa qudsiyatil makaan ak sell ak barab guddig 27 nga di ci tëj alquran dara nekku ci pour ñun waaye pour ñoom moom waruñ koo def ndax ñoom dañoo jàpp ne lu ñëw gannaaw yonent bi bidaa la wallaahu yàlla min waraal qasdi moo nekk ci gannaaw jubluwaay ba maanaam la nga yéene moom yàlla rek ko xam bokk na seen bidaa yi ilqaaw xutbatil jumaa sànni gi ñuy sànni maanaam def gi ñuy def xutbaab jumaa bi luxatin ci làng xeyr arabiyatin boo xam ne du arab te loolu mazhab Maalik sax nanguwu ko ci Maalik yi moom xutba boo ko defee ci loolu jumaa baaxut ci loolu arab baaxut ñoom nag dañuy xutba ajjuma te xutba ponk la farata la bu amul jumaa ji baaxut ñi di ko def ci seen làng bu dul arab te yonentu mosu koo def benn saxaaba mosu koo def loolu bidaa la ak ñi xutba foore fa inal masjidu ana jàkk allazi bi nga xam ne xataba xutba na fii ci moom rasulullah bi sallallahu alayhi wasallam bi luxatin ci làng xeyri arabiyatin boo xam ne du arab ana ban jàkk mooy jàkk joo xam ne yonentu def caa xutba ci làng bu dul arab amut qad yaquluuna amaana ñu wax ne innahu naka yonent bi lam yutqin xereñuwut xeyri arabiyatin lu dul arab mën nañoo wax ne yonent bi arab rek la mënoon ñoom mën nañoo layee loolu moo tax xutba wut ci beneen làng fa naqul danañu wax ne aynal makaan ana barab allazi bi nga xam ne qaama taxaw na fii ci moom ahadun kenn min sahabati sahaaba yi allazina ñi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yutqinuuna di xereñe al farisiyata langu faris aw ruumiya wala ruum aw il xabashiya wala langu waa xabasa salmaanu farisi sohibu ruumi dégg nga bilal al xabashi sahaaba yi am na ñoo xam ne doonu ñun arab ban jàkk lañ mos a taxaw yowmal jumaati bisu ajuma wa xataba mu xutba bi ihda tilka lugaati benn ci làng yooyu aw xeyriha wala lu dul loolu saxaaba yi moom am na ñoo xam ne ni déggoon nañ leneen lu dul arab man laa bëgg a wax saxaaba yi am na ñoo xam ne déggoon nañ leneen lu dul arab ndax mos nañu xutba ci lu dul arab déedéet yonentu mosut xutba ci lu dul arab saxaaba yi mos ñoo xutba ci lu dul arab ba pare nga def ko yow ba pare di tànqal nañu ci lépp lu ñu sos bi daal wa min al maalum bokk na ci liñ xam fiqiyan ci fiq wa adabiyan ak ci adab wa ijtimaiyan ak loo ak ci société bi qiimatu xutbatil jumaati xaymaab xutbaab jumaa ñun ñëpp xam nañ xutbaab jumaa fu mu toll boo ko deful sa ajjuma gi baaxul fa kayfa yu addunaha naka lañ ko sañ a defee ñoom bi kayfiyatin ci façon boo xam ne maa arafa musu koo xam na biir ummati yonentu xeet bi wala saxaaba ba taxu du jaageen saxaaba yi wala taabi'um du jaageen ñu topp saxaaba yi naka lañ amee sañ-sañ ñoom xutba ci façon boo xam ne yonentu musu koo def saxaaba yi mosu koo def ñu ñëw gannaaw saxaaba yi mosuñ koo def muy xutba ci lu dul arab te ci mazhab Maalik sax koo def sa julli gi baaxul saxiixun lu wér anna fi ifhaamil xatiibi na nekk na ci déggaloo aji xutba gi almusallina ñuy julli maa yaqulu la muy wax maslahatun ak maslaha mutaxaqiqatun bu dëgg mu ne dëgg la ñun nangu nañ ne nga fexe ba jullikat yi xam li ngay wax ci xutba gi loolu am na njëriñ li zaalika looloo tax laa naruumu duñ yedd ndax nu ñun haawulaay allazina gaañ yi nga xam ne yaraw na dañoo gis andoo ne moom bidaatun bidaa la xasanatun bu rafet ku jàpp ne firi xutba bidaa bu rafet la duñ la yedd ndax njëriñu xutba mooy nit ñi xam li ngay wax te ñoom dégguñu arab duñ la yedd waaye bidaa la rek dañ koo sos amma asxaabu kullu bidaatin dalaala waaye ñi nga xam ne dañuy wax ne bidaa bu nekk réer la falaa naraa duñ gis lawum ñee leen xujjatun lay wala naa taqul duñ fas andoom na ñoom yaraw naa danañ ko gis li am fusim ñeet seen bopp ñoom amuñ lay te mënu ñëw wutal seen bopp lay ndax ñoom dañoo jàpp ne lu ñu sos gannaaw yonent bi rek bidaa la amatul benn nattukaay booy xool comme que dañ koo sos rek bidaa la laakin noonu waaye na ñoom maa duuna ñu ngi continuer ci firi xutba muxmedil ayuni gëmmu seen i bët wala xuule ak seen i xel fi baxrin amiqin ci géej gu xóot min ad-dalaali ci réer bidaatun wahabiyatun sayya ay bidaa yoo xam ni ñoom ñoo ko sos ñoom wahabi te muy lu ñaaw mu ne fii muqaabili tilkal bidaa jàkkaarloo nag yooyu la bidaa alxasana yu rafet alati yi nga xam ne ibtidaara sos na ko al wahabiyatu wahabi yi xam dañ ci tey aw xatan wala ci njumte tuujiru danañ fekk loom ñee leen bidaawun uxra yeneen bidaa sayyiatun yu ñaaw ixtarawa fent nañ ko min xarafaatim si seen ak jeng asuluki bi ko jikko al muttariba bi aji jaxasoo
التي nga xam ne tawajjaha jublu na ko ahwaaw bànneex yi wa shahawaat al ahwaaw seen i bëgg-bëgg wa shahawaat ak seen i bànneex wala yaxudduhaa te leerlu ko diinun diine oo damirun wala seen i wala ab xel wala ab xol zakar naa tudd nañ baadan lenn minaa ci ñoom misla ziwaajul misyaar comme ziwaajul misyaar mu ne bokk na ci bidaa yu ñaaw yi waxa bi sos gannaaw bu ñu sosee yu rafet te bidaa yu ñaaw yooyu jikko ju bon dañ yore ak topp seen bànneexu bakkan jël loo xam ne diine leeralu ko xel mu rafet nangu ko ñu di ko def bokk na ci ziwaajul misyaar ziwaajul misyaar nag moom ni mu ko firee dafay niroog ziwaajul mutaa te ziwaajul mutaa kooku moom léeg daggnu daf ko jàppee ziwaajul mutaa ne mooy takk ndaw si te yégaloo ko ne ko waxtu sàngam dama lay fase loolu boo xoolee waxa bi jagowuñ ko ndax boo demee ci fiqhu maliki yi ñoom nangu nañ ko ziwaajul misyaar mooy soxna ci génn ci dund géeg lépp waaw jëkkër ji da koy takk du ko dundal du ko nangam sart boo xam nga ne sart bu taxawut fenn la kon loolu ñu dagana noonu bidaa la ak lu mën a xew rek bañ ko daganale daal bidaa la ndax yonent bi daawu ko def waaw soxna si génn nag ci dund beeg doo ko dundal doo ko deful dara danga koy takk noonu rek loolu bidaa bu ñaaw la ndax koo takk dëgg-dëgg ameel ko àq war nga ko dundal bañ na ba alquran sax daf na bu ngeen leen joxee dara fase leen bu leen ko jël ndax ngeen di jotee ak ñoom ba pare di jël la ngeen leen joxoon te boo ko jëlee alquran neen loolu ismun moo biin la ko tuddee bàkkaar bu leen nañ kon takk ko ba pare ci saatab doo ko dundal loolu bàkkaar la waxa bi ñu ngi ko rafetlu waaye tooñ la wa taqsimu tawxid ak séddale gi ñu séddale tawxid ila uluhiya ci tawxid uluhiya wa rububiya ak rububiya ñu ne tawxid rububiya mooy nangu ne yàlla moo bind ak yu demee noonu uluhiya nag mooy jaamu gi yaakaar gi jublu gi yëpp yàlla rek nga ko war a def maanaam yàlla lañ war a jaamu moom lañ war a kii ñu ne ñaari façon tawxid yooyu moo am su fekkoon tawxidu rububiya mooy nangu ne yàlla moom moo bind yàlla bu waxee si alquran wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard du wax la yaquluna allah daf naa la yaquluna rabbu parce que wàllu bind ñoom pour ñoom wàllu rabb la yàlla moom mooy rabbu mooy allahu lii liñ ci jublu mooy bëgg xéeféerloo jullit ñi ne nangu nañ ne yàlla moom moo bind waaye nag jaamuwuñ ko dañuy bokkaale ci jaamu sëriñ seeg yooyu loolu lañ leen bëgg a jiiñ boo tawasuloo ñu ne yaa ngi jaamu keneen ku dul yàlla kon yow gëmoo ko yàlla mushrik nga mën a xeex ak yow bunt la pour xéeféerloo nit ñi te nii ñu séddalee tawxiid ñoom ñoo ko njëkk a def bidaa bu bon a bon la ñoom ñoo ko njëkk a def teqale diggante allahu ak rabb wa sifaat ñu def tawidu sifaat wa asma tawidu sifaat asma ñu wane ci ne yàlla turum saxalal boom saxalal ko melowum saxalal boom saxalal ko noonu dégg nga ci lu taawil bul wax kayfa naka la ak yooyu ci lañ demee ba ne yàlla am na loxo saxalal yàlla tànk saxalal yàlla leneen ak leneen waaye loolu xaayida la boo xam ne duñ ko respecté ndax bañ ne yàlla am na loxo ñu ne kon yàlla am na loxo waaye loxo yi nag nu mu demee ñun suñu yoon nekku si waaye am na loxo dégg nga bañ leen indilee laa yu yàlla wax ne fa ay na ma te tamit ñoom dañuy wax ne yàlla ngi si kaw asamaan bañ leen indilee laa yu wax ne woo lazi fi samaay ilaa woo laahu fi samaawaati wa fi ard ñëw na woo lazi fi samaay ilaahun wa fi ardi ilaahun ñëw na woo laahu moom yàlla fi samaawaati wa fi ard mu ngi si asamaan ak suuf dañ ko taawil ne moom mooy yàlla ci asamaan moom mooy yàlla suuf say xëy na sax taawil boobu xaw naa mën a kii sax waaye ñee leen fa ay na ma tuwallu fa sama wajhu laa fu ngeen jublu foofay kanamu yàlla te ñoo wax ne fu ngeen jublu foofay kanamu yàlla gi rek waaye na mu fa nekkee xamuñ ko waaye ñoom dañ ko taawil wajhu googu ñu firee ko xibla yàlla wala ñu firee ko màggaay ak yàlla lu tax kon yaddullaahi ñoom it duñ ko taawil firee ko leneen yàlla am na loxo nga ne am na loxo kenn du ko firee leneen lu dul loxo waaye léegi yàlla ne foo mën a jublu foofay kanamu yàlla lu tee nga ne foofay kanamu yàlla te yem foofu bañ koo taawil mais seen qaayida boobu mënuñ ko respecté yàlla ne woo maakum ayna maa kuntum fu ngeen mën a nekk yàlla nga ànd ak yéen ñoom ñu ne déedéet xam-xamam yàlla moo ànd ak ñun yàlla ne moom ñoom ñu ne xam-xamam te sa alxuraan sax daf leen weddi yàlla daf ne wa izaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariib yonent bi dañ ko laaj yàlla sa yàlla ji dafa jege buñ koy ñaan ñu wax ci kaw wala nànk mu ne leen bu ngeen yàlla ne bu ngeen may laaj bu ngeen bëggee laaj ci yàlla yonent bi wax leen ne leen man ko jege laa yow yonent bi buñ la laajee ci man wax leen man ko jege laa fa innii qariibun ujiibu daawata daa'i izaa da'aanii
su ma aji ñaan ñaanee danaa ko nangu foofu xam-xam dugg na fa ndax xam-xamu yàlla mooy nangu ñaanu nit ñi wala jëmm yàlla jëmm yàlla yàlla ne buñ la laajee te ñooñu lañ loon laaj mooy yàlla ñooñu laaju ñoon xam-xamam yàlla dafa jege wala dafa sori pour ñu ñaan ko déedéet jëmm yàlla di lañ loon laaj yàlla ne buñ la laajee wax leen man damaa jege ñu ne loolu xam-xam bi yàlla moom jëmmam ji la wax ne moo jege waaye waxut xam-xam wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla ne ñoo gën a jege jaam bi buumi xolam ñu ne xam-xam la xam-xam nu ñu koy waxee naxnu dañuy wax ne kuy màggal boppam moo koy wax loolu kay jëmmul ci day dellu jëmm mooy màggal boppam xam-xam nan lay waxee naan naxnu xam-xam waxut jëmm ji mooy wax te yàlla moo wax ne ñun ñoo gën a jege loolu nu mën a nekkee xam-xam nu ma nekkee xam-xam xam-xam nuñ koy defee naxnu di ko màggal loolu jëmm lañ koy def bu fekkee dañoo jàpp ne naxnu pour màggal la pour màggal aji wax ji la yow booy wax mën ngaa wax ne naxnu naktubu ñun dañuy bind fekk da ngay màggal sa bopp waaye nooy waxee ne sa xam-xam bi si boobu mooy wax naa naxnu naktubu yàlla nee na ñoo gën a jege jaam bi buumi xolam foofu nu mu mën a nekkee xam-xam kon yàlla buur bu jege la waaye ñooñu yooyu yëpp dañ koy taawil ba pare ne duñ taawil loxo duñ taawil tànk duñ taawil nangam moo tax nañ dessiné yàlla boo ko xoolee rek nañ jàngale yàlla boo ko kiyee sax bu yàggee nga far ko dessiné far jël ko nag teg ko ci kaw xaras si ab sées ne yooyu duñ ko taawil bal nañu wax ne ñoom dañuy taawil la leen neex bañ a taawil la leen neex yooyu bidaa la goo xam ne bidaa bu ñaaw la ñoo ko sos wa xidamul aalam ak njëkk ak aalam ànd ak bi ko ju xeetu aalam bi xeetu àddina bi lu njëkk la amaa am na nu ci Ibnu Taymiya di jublu mu nekk loo xam ne ni lu yenu maanaa la wax dëgg yàlla am na lu mu ci jublu nag mu nekk loo xam ne ni jaadul bu fekkee dafa bëgg wax ne mbindeef yi nii seen cosaan ñoom ñëpp ñu njëkk lañ comme seen mbindeef gi lu mosu fee jógee loolu du lu wér su fekkee dafa bëgg wax ne nag dégg nga xeetu mbindeef yi lu mu ci ne moom mooy ñoom ñëpp ci xam-xam yàlla amuñ cosaan ñoom ñëpp xam nga yàlla xamoon na ne dana bind mbindeef yëpp kenn ku nekk ci xam-xam yàlla yaa ngi foon yàlla xam ne dana la bind sa waxtu sàngam la lay bind ak yu demee noonu bu fekkee loolu la koy xam-xam yàlla moom lu njëkk la su fekkee dem ci nam gi mooy xeet lu nekk rek mën nañ koy firee lu njëkk parce que yàlla bindoon na ruux yëpp ko defee loolu la sosaat ñu nekk doomu aadama kon moom lu sosu la ci jëmmam waaye boo xoolee ruuxam lu njëkk la bu dee noonu la ci na moom mën naa yenu maanaa it foofu moom balaa ma ko ci kii il faut ñu defaat gëstu ba gis ne moom jubluwaayam jubluwaay buñ ŋàññi la bu dul loolu man jàpp ma ne lii ci bidaa yu ñaaw yi la bokk xëy na dégg-dégg yi muy wutee wala alam yàlla rek xam wa xeyri zalik ak dudul yooyu def nañu bidaa yu ñaaw daal aynama takkalam naa bu ñuy wax ba ñuy wax ne ihdaas ci sos baala ibnu Taymiya gannaaw ibnu Taymiya fi ma baxasin saabiqin ci gëstu bu jiitu faraaja nafat ko naaka foofu maanaam ci gannaaw waxoon nañ ci wàllu bidaa bu ñaaw bi nga xam ne wahabi yi sos nañ ko réew foofu lañ yemale ci darsu bi incha allah beneen darsu bi ñëw dañuy dugg ci tasawuf su ko defee nag topp masala yi nga xam ne nii wahabi yi ñu ngi koy weddi benn par benn di ko leeral comme jàngal ko génn àdduna alquran dana ko leeral dana leeral it li aju ci gàmm ak dégg nga kurus ak yooyu yëpp dana ko leeral incha allah rabbi ko defee ngeen topp ñu ci dars yooyu rek ci kanam in uridu al islam astantu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa